salaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ñoo ngi nuyu Ndiawar suñu wàllu faal gépp waaye daan fa kàddu yi ne def ko ci sëñ bi yéen xëy yéen a war a njëkk a yëg lu nekk lu bàyyi ko fi jëriñu kër gi lu wax lekk fi yéen des ko wax rek mu soog a jàll fenn moo tax wax ko ci sëñ bi ñu jot li kàddu yi bàyyi ko jëriñu suñu wàllu faal ji suñu fàlli faal ji suñu ñaan rek suñu borom yàggal la dundam te yow na ko waaye te yàggal seen dund yi ni xam ne lu sotti rek yéen a te wéral leen te maan leen si maa ñaan loolu yi nga xam ne dafa am kàddu yoo xam ne dafa ko waxoon démb nag muy kàddu yoo xam ne dafa bëggoon suba ci diwér ji ñu jox si moom daal génn day fii ci kër ñaari Baay Faal gi waxtaane fi lu jëm ci liggéeyu koor gi ne ko suñ bëggee woon mooy soññ boppam te soññ ñëpp rek waaye mel na ni soññ bi daa gën a dër ndax tey jii dafa xam su ko defee du ngoon gi day xat ndax gi ngeen wax suñu jógee fi maa ngi nii doog ñëw di juróom-ñeenti waxtu yu mag yi juróom mi ci laay waxee nii kàddu yi tàmbaloon naa ko ca fa noonu ci liggéey waaye mu mag ndax ngant lu ma amoon foofa rek ba kay wax sëñ bi lay faral ndax sax wax ma te sëñ bi dimbali rek ba àgg ca kër ga defee waxee ko fa am loo dikkee loo xam ne rek mun naa fa baax ko foofee kàddu yi nag dafa am kàddu yoo xam ne dañoo fekkaat foofee nag bàyyi ko jëriñ seen faal gi seen mbulu soix may woy sëñ faal moom seesan seen xarit faal seesan jëriñ seen faal ji nga xam ne mun na suñu boom te ci bopp kanam mu jaww seen faal gépp mu yónni doomam jooyee nag ndax suñ daam sooda faal da ko wóor lu ñëw mu jox kàddu yi nekk nga topp sa waajur yi nag muy kilifa yi wax leen ko ak jëriñu kër gi yéen ko seen faal yi daa bëggoon bu subaa nu xëy ca Jannatul Mahwa kër seen faal gooyee lan fa war a yeesalaat nu yeesalaat ko lan fa ci màndarga yëpp nag dugg waay yaag ba denc waay yaag yaatuwaayu penc maag lépp rek ndem daal ngir seetlaat ko wecc nag waajale ko liggéey boobu bii suñ bëggoon nag ñaa foofee nag moom ñoo fa war jiitu ñoo fa war jëkk ñoo fa war mujj mu doon far benn taxawaay rek soo demee foofee la mu bëgg wax waxee ko foofee waxloo ko foofee fekk na defal na jëriñ seen waay la mu bëggoon nag ci liggéey bi ndox yi xam ne da ko bëggee def foofee na ko daan defee ci at yi weesu yëpp da koy yeesal waaye wàññiwul dara lu mu fekkoon dafa yeesal lépp kon nag yàlla na yeesu nguur yëpp far jëf seen faal yëpp yàlla na ci yeese far mu kàddu yoo xam ne jëriñ daa bëggoon na kon di suñ fel yi nu waxaat ko na kon xam ne fomm ko des ko yóbbu foofee jant waaye fa baatu ndigal bu mag ba bàyyi ko lii moom moo na ko digal lu nii waaye leen kilifaam ko digal moo tax mu fab ndigal boppam dugal ko ci biir ndigalu kilifaam nag bëggoon suba ak dibee ji ñëpp xëy Jannatul Mahwa fekk ko fa nag te lan bëgg a laabal ci biir kër gaag la wër kër gaag lu fa seetal lu seetal ko kon liggéeyam normam li ci yëpp mooy bale ak ko produit ak luy fopp lu mën a seetal daa du ko jiito ñu bëggoon nu waxaat kàddu yi mu di fanaanoo ko nag xam ne suñu xëyee foofu la jëm ci Jannatul Mahwa kon ci sëñ Fallilu sëñ daal mu ngi ko yëg jël sëñ daal gépp waaye nag sëñ jëriñ si dafa yégal na ko bunti kër yëpp nag wax na leen ko nag nu xëy day fa ak ñoom insa arab mi kàddu yi nag koo dégg na xëy kàddu yu njëkkee ndigal lu njëkk la ndigal nag lu mu jàpp doole kon ndigal lu mu julli mooy xëy Jannatul Mahwa loolu jëriñ si ma leen faal ji bëggoon nag di sëñ Fallilu mu ko ñaan la yàgg ak seen yàgg yéen ak sunu yàgg nu ñaan ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu am jàmm xëyum jàmm tey jàmm rek jàmm